Mbay yaron ate do bandi sax ay ate ate o xeex bi neex na de mais xale bi jigéen bi sob na de lépp ci Pikine lépp ci Pikine yow ci xeex bi nga bokk yow lépp ci Pikine kay tay lépp ci Pikine tay daa gis ngeen ko bagar ci kuman ku kaya kër lu bu ñoo ko sax kër lu bu kër lan yow ci xeex nga bokk yow ñëpp a encaissé Mbaye calme-toi Mbaye man ciment la benn yoon lay tooy yow lan laa la wax man ak yow ak yàlla balaa ngay def dara wax rek te yàlla rek tax lan laa waxtaan ak dama ni la non defal naa dama ni waxal dama dugal ne Malick Nar toj na dëkk bi avant ngay dugal waaw nga ni ma bul dugal parce que Malick Nar am na fu mu la dana doon teral comprendre nga nga ni sudul dara sax Amady Badiane xaritam la seet si Amady waaw ñaar ñuy sëy génn ci waxuma la loolu waaw wax naa ko ni la génnal ci ñaar ñuy sëy ñaar ñuy sëy man la bu baax li nga wax non dama ko ni génnal ci ñaar ñuy sëy li ma ko waxoon moom moo def ba pare moo yeddaat boppam parce que nit dafa def erreur moom dafa def erreur ci erreur la dëkk def erreur moo tax sama sëy mu dugg ci moo tax sama sëy mu dugg ci ba yéen a ko ñaanal intervention sama dugg waa dañ te fiyee nga ko waa dama lay jox rek man damay waxtaan ak yow dama ni la ëllëg balaa ngay defati dara xam nga man du ma sa mag du ma sa xarit man sa ndey laa sa kilifa laa lu kenn mënul ci yow man mën naa ko ci yow sa ndey ak sa baay boo leen jaaxalee sax man la ñuy woo téléphone cër boobu am naa ko comprendre nga mais dama bëgg chaque jour rek balaa ngay waxati ci nit ma du Malick kese de keneen ak keneen laa lay wax parce que cybercriminalité da ngaa dem ba dañ laa xàmmee yow dem nga ba xàmme nañ la ñëpp say xarit lañ léegi. maas bi woo na ma ne ma bàyyi dindil vidéo yi. ñëpp la woo mais këcëb moo ma ne Malick Nar a ngi nii toog betti go ko man ko jox ma Malick mu ne ma déedéet dafa mer mi ngi nii dafa haut-parleur comprendre nga ma ne ko man maa ngi jégalu léegi parce que vidéo bi pour man dafa
li mu mel ak Amina Poté li mu koy kii foofu rek laa xoolee comprendre nga parce que Amina Poté yërëm na ko defal na ko lu baax comprendre nga du yoon mu koy dama ko doon corriger. kan ngay corriger. comprendre nga ah. kan nga doon corriger maa. non parce que waaw na ma léegi nag xam nga lan la Mass dama baal ak dama juum waaw léegi man naa jëlaat sama téléphone defaat beneen vidéo ne Malick Nar mbaa xam nga ni. def ko léegi waaw. mais mbaa xam nga ni Amina Poté delluwaat na tey. Amina Poté delluwaat na waaw. yaa defa révélation. waaw non delluwaat na pour ma war leen digg pour ma war ne Malick Nar ak Amina Poté ndekete ah ku siy wax si loo xam. Amina Poté moo dellul boppam kër ga. maa rus man. da ko waaw Malick Nar moo wàccee boppam baalu ak Amina Poté. non lu wàll di delloo na parce que man. waaw dellu na. ngeen baal ma quoi on est là pour màggalu Serigne Fallou on n'est pas là pour Amina Poté et Malick Nar ñun dañu ñëw pour màggalu Serigne Fallou juum na def na erreur ñu close le débat là on parle de Serigne Fallou Malick Nar dama baal ak Malick Nar dama baal ku baax la xéewul bi bëri na waaw Këccëb di remercier Këccëb parce que démb sur woon Këccëb Marème Nar tamit maa ngi gis ay appel am xam naa dafa doon attaqué. mooy doomu Mbay dégg naa yow dañ lay corrompre rek nag. non kenn du ma corrompre de non déedéet du loolu de. non du loolu de du question mos de dani ma. Mbay da nga ñëw pour Serigne Fallou. waaw ñëw fi pour kenn dimbali nu ngir yàlla. yéen tamit bàyyi leen li ngeen def fa presse yéen tamit dimbali leen ma waay. da ñëw fii pour toog pour waxtaan yéen tamit bàyyi leen li ngeen def. nañ ma ba ak sama yaay ji léegi Malick Nar na xool si sama yaay ji nga xamante ne saa yu ma sonnee moom laay gis saa yu ma jaaxlee moom laay woo comprendre nga waaw moom saa yu ko ma porte plainte moom moo may ñaanal comprendre nga léegi na ma baal ak parce que man damaa ragal police waaw damaa ragal police waaw vraiment xoolal maa ngi koy ñaan ci Kazu Rajab bi yal na la yàlla yokk yàlla na keroog bi ma papa ne du ma dugg si kër gi papa waaw moom moo dem si papa ne ko Mbay wérul dafa am kayitu dof même Këccëb dem loolu la wax Malick Nar dañ ko Mbay dafa am kayitu dof comprendre nga moo tax Malick Nar bàyyi mais Malick Nar demoon na cybercriminalité ba pare comprendre waaw demoon na comprendre nga mais Këccëb moo ne ko waaw dama am kayitu dof vraiment waaw dama am kayitu dof di ñaan góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax